asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñi suivre suñu chaîne bi di Weer Wi TV fa tabarakallahu tey nag ñu ngi dalal koo xamante ni ñu baax ñëpp a ko miin muy nit ku baax El Hadj Oustaz Gawane Sall borom Parcelles Assainies unité 1 ba 26 tabarakallahu borom unité 8 waaye doomu ndaw yu Babacar Diouf góoru Amina ñu nuyu ko bu baax ziyaare ko muy borom xam-xam nag tabarakallahu di koo xamante ni daal dañ leen di bàyyeeg moom rek. mu yulli li nga xamante ni wala as lëf ci li nga xamante ni moom la root ca daara ja waaye nag tey oustaz dafa mel ni ñu ngi ci weeru Seydina Cheikh Ahmad Tijani Cherif saaxibul xatmiya wal katmiya borom xatmiya ak katmiya Cheikh na Tijani moomu oustaz Gawane tey jii ci moom la ñuy nàmpalaatal tuuti ndax Cheikh nag kenn xamu ko waaw kenn xamul Seydina Cheikh loolu waral baatu alkatmiya moo tax dañu koy déglu directement rek moom Oustaz Gawane kontaan nag ci li nu ko dalal fii tey li mu ñëw tey seet seenu fii ci Weer Wi TV la chaîne lumière Oustaz Gawane adduna ngi lay déglu adduna ngi lay seetaan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار وجعلهم معادن المعارف والأسرار والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار ورضي الله عن قطب الأبرز السيد الشامق الأزهر مولانا أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله عنه ورضي الله عن جميع أصحابه ومقدميه خاصة مولانا الشيخ سيد الحاج مالك رضي الله عنه وجميع أسرة المالكية. أيها المعرض عنا إن إعراضك منا لو أردناك جعلنا كل ما فيك يردنا وإن تبدلت بنا غيرنا فحسبنا الله ونعم الوكيل. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi suivre Weer Wi TV ak Serigne Omar Faye ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel ci tabaarakallahu weer wi ñu nekk di shahru safar di weeru Mawlana Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad Tijani Cherif nga xam ne ci weer wi ñu génn muharram ci la jotoon maqamatul xatmiya weer wi di safar mu jot ci maqamatul katmiya nag li ci Cheikh Al Hadj Malick wax rek lañ ciy wax ndax alkatmu mooy firi lu nu nëbb nag ku ko bëgg a feeñal ba moytu yow moomu daan nëbb yow ndax Cheikh Al Hadj Malick neen moo Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi wa sammaahu maktuman an il xalqi gayruhu bida kan tafal irfaanu wallahu aalamu mu ne wa sammaahu tuddee na Cheikh hubi di damir buy dellu ci yenent bi lu mu ko tuddee mu ne ko maktuman ki ñu nëbb an saairil wara kenn xamul ci mbindeef yi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ku dul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam an il xalqi walis mbindeef yëpp nag kenn xamoo ko xayruhu ku dul yenent bi mu ne bisa kan tafal irfaanu mu ne foofu nag ci la dàqu xam luy katmiya yam mu ne wallahu aalamu yàlla xam na li ma wax Cheikh Al Hadj Malick bu demee bay jël yàlla teg ko ne yàlla xam na boobaa xam na ne maqamatul katmiya daanaka kenn mënu cee wax dara lenn rek lañ mën mooy waxtaane Cheikh Sidi Ahmed Tidiane te waxtaane Cheikh Sidi Ahmed Tidiane du weesu waxtaane tabaarakallahu ak ganesik àddunaam waxtaan as lëf ci njàngam waxtaan itam as lëf tabaarakallahu ci njàngam ak njàngaleem ak ay tukkeem baba muy dajeek yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ko li mu ko jox def ko alxatmu def ko alkatmu tabaarakallahu boo demee mboolem taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi nga xam ne
ñoom ñëpp ay ponkal lañu kenn ku nekk li nga wax ci cheikh itam ñu wax ci tuuti rek ndax Cheikh Sidi Ahmed Tidiane li ci Cheikh Al Hadj Malick wax Serigne Cheikh nee na bu demee ba Cheikh Al Hadj Malick wax bayit yi ci cheikh jaxle ci cheikh a tax xutbun ala al aqtaabi gayra mukadibin id hakada am ban nabi fasaddiqi mu ne ba ci Serigne Babacar si jaaxle googu moo ko dal moo tax mu naan wa Cheikh Ahmed Tidiane mayam ya wër na ci réew ya xutbul wujudi fa cheikhi yàllaa ko may maam ya fa man yulazimu xutbi wa tof ko moom dëkkandoom ya tabarakallahu kon ndax dañu lëñ bët Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi jaaxal leen Serigne Babacar si ne man leen dong laa bëgg leen di kese mooy nekk taalibi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane fa mun yati saaxi faqat fi tariqatina mu ne sama mbokk lenn daal laa lay wax mooy sama bëgg-bëgg lenn dong la mooy raw ci tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mu ne loolu rek laa bëgg mag ñi ñëpp dañ doon ñaan yàlla nañu yàlla def taalibe cheikh yàlla nañu yàlla def taalibe cheikh ndax yàlla nañu yàlla def taalibe cheikh te nekk taalibe cheikh mooy nekk jullit xaqan ndax tariixa boo xam ne boo koy jëli boo demee sëriñ bi nga koy jox lu mu lay njëkk a laaj mooy noo def ak say waajur ci lii ngay jël si est-ce que laaj nga ci seen digalam déet say waajur ñoo la bàyyi nga jël ko laaj nga ci seen digal ba am ko ñu soog la koy mën a jox ak charte ya te charte ya bokk na ci tabaarakallahu fonk say ñaari waajur ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ridallahi fi ridal walidayni wa suqtullahi fi suqtihima dana daal ngërëmal yàlla mu ngi ko aj ci ngërëm gi ngay am ci say ñaari waajur nu mu toll ngërëm lu toll noonu la yàlla di gërëm bu say waajur kontaanee ci yow yàlla kontaan bu ay waajur xarabee yàlla xaar ci alquran ba alquran jeex saa fu yàlla waxee ne ubudullaha wala tushriku bihi shay'an jaamu leen yàlla bu leen ko bokkaale ak dara lam cay teg mooy wa bil walidayni ihsana te ngeen rafetal ci say ñaari waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñett ñi daal kenn mënul def ñu texe bu leen ñett yi texee loolu nee ko yonent bi ñett yooyu naan la mu ne bi ci njëkk mooy ku dugg weeru koor ba weeru koor jeex te yàlla jéggalu ko bàkkaaram ko kenn mënul tee mu texee di ki laylatul xadri dugg ba guddi gi jeex te yàlla jéggalu ko bàkkaaram kooku itam kenn mënul tee mu texe ak ki dund ak ñaari way juróom wala kenn ci ñoom ñaar ba ñu génn àdduna te gërëm mënu ko mu ne kooku itam kenn mënul tax mu texe kon Cheikh Sidi Ahmed Tidiane foofu la jiital ca charte ya bokk na ca yow taalibe cheikh bi ngay jullee di waxtu yu juróom yépp ca jàkka ja ca charte ya bokk na ca lu mu gàtt bis bu nekk nga jàng ñaari xisbu alquran ca charte ya bokk na ca tabaarakallahu bu guddi jotee nga bàyyi say nelaw daal di jaafi la donte ne ñaari rakkaa la tabaarakallahu kon charte yooyu yenn la ci charte tariqa bi te tamit nag yooyu la yàlla santaane ndax yàlla mi wàccee julli jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sant ne julli leen donte ne ju'ilat liyal ardu yonent bi neen ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura nee na suuf si yëpp defal nañ ma ko muy jàkk fu waaye jullee mën na am julli li tax loolu mooy xeet yu njëkk ya ku daawul jullee ji lu dul ne fañ santaane julli doo am julli yonent bi nag yu ñëwee yàlla woyofal ba lu neexee nga jullee sa biir saal sa biir néeg ci mbedd mi te jàkk de foo jullee rek yàlla ci mbaaxam mën na laa nangul nga am julli tabaarakallahu kon yooyu yenn la ci charte tariqa bi te itam nag mu dëppoo ak lislaam parce que benn charte bu nekk tabaarakallahu mën nga indi aaya ak xadis yoo xam ne moom moo koy dëgëral kon nag Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi kenn xamul lu mu doon di sët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Xasan di maamam Xasan kuy baayam Seydina Ali
kuy yaayam sittuna Fatima sittuna Fatima bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génn àdduna moom rek la fi bàyyi comme doom te gannaaw juróom benn weer fekki na ko mennum sittuna Fatima ci jigéen mooy jigéen ji nga xam ne daawul gis baax ndax tabaarakallahu cellite goo ko yàlla defaloon kooku nag moom moo jur Xasan ak Xuseyn Xasan di maamu Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Xuseyn di maamu Mawlana Cheikh Abdul Qadir Jilani Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nag gannaaw ga nekk addunaam di mawlidul xatmi di 1105 hijriya mu jàng teel a jàng alquran teel ko mokkal Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi muy am juróom-ñaari at la mokkal alquran ci mokkalin bu rafet nag bi muy am fukki at borom ibnu baaba neen la jaalal ghamida kal mafhumi mboolem xeetu xam-xam yi nit ñi daan sonne pour xam ko Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mu yomboon ko lool ba ku mu weranteel ci masala wala mu weranteeg yow ci baat ci la muy tekki la lay cheikh di wax boo demee ci dictionnaire boo la lay cheikh di wax dictionnaire boo mën a dem la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane wax mooy gën a leer la dictionnaire ba andil ndax dafa nekk maftuux alayhi moo tax Cheikh Sidi Ahmed Tidiane teel naa denc boo demee téere yi nee nañ fukki at ak ñeent ñi ne fukki at ak juróom benn waaye li ci mën di am daal teel na denc waaye soxna si mu njëkk a denc nag dëppoowul ak cheikh ci dara ndax bu cheikh ne guy ga moom mu ne daqaar ga ay waaye juróom teel nañu gis ne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane soxna si ñu ko may ñoom ñaar ay waajuram ñoo ko teel a wutal soxna ngir mu sangewu waaye soxna si ñu ko may nag dëppoowul ak liggéey bi cheikh bëgg a def cheikh yewwi ko ci seen kanam bi muy am fukki at ak juróom benn ci benn bis alxamis way juróom wu góor ak way juróom wu jigéen génn àdduna ci génn guddi génn àdduna ci benn bis way juróom bu góor mu génn àdduna ci yoor yoor ñu dem denc ñëw ñu toog tuuti julli tisbaar teg ci tuuti rek way juróom wu jigéen génn àdduna kon loolu itam da ngay gis ne mu nekk yatimatul asma di comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu nekkee woon jirim te gën a yaru ñëpp Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nekk jirim waaye moom it nag raw ñëpp bi muy am moom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñaar fukki at ak benn mboolem lu góoru yàlla di am ci xam-xam xam na ko mu ngi lal darsu mboolem xeetu xam-xam yi ñuy jàngale ci alquran ak tafsir bu rafet ba ci fiqh ak masala yu leer ya ca xadis ak xadis yu wér yu am silsila ya tabaarakallahu ca naxwu ak ca sarf ak ca siira ak ca balaaga tabaarakallahu yëpp Cheikh Sidi Ahmed Tidiane amoon ci dégg boo xam ne yéemoon na tabaarakallahu nit ñi nga xam ne ñooñ la bokkaloon jamono waaye cheikh gis ne am na xam-xam waaye nag li mu bëgg il faut mu génn wuti ko cheikh nag ci la commencé génn nitu yàlla bu nekk mu daje ak yow nitu yàlla bu mu dajeel bu ne ko lan ngay wut mu ne ko xutbaaniyatul uzma nekk xutbu bi gën a mag kenn ku nekk ci ñoom li nga koy tontu mooy bi nga xoolee ay mbiram ba xoolaat ko li nga ko wax mooy laka akthar min zalik ne ko yow li la yàlla préparé mu ëpp loolu waaye ci gàttal ba muy am tabaarakallahu niin fukki at ak juróom ñaar mu tëdd paleb abi samxuun ba yoor yoor fekk bi mu ñëwee tabaarakallahu ci nit yàlla boobu muhammadul kurdiyu bi mu ñëwee ci muhammadul kurdiyu ne ca moom ba jël ci moom tariqatul xalwatiya ñu jëlee tariqatul xalwatiya muhammadul kurdiyu jox ko ci ijaaza mu daal di waxtaan ak moom ne ko dama bëgg ziyaare ji sama maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cheikh ne muhammadul kurdi uridu an tatmana liya zihaba wal iyaba bil amni wa salaami ne ko dama bëgg nga garantil ma ne dinaa dem ci jàmm ñëw ci jàmm muhammadul kurdi di ne ko damantu la kazalika garantil naa la loolu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane jóge fa dem Makka ziyaare ji maamam
tabaarakallahu ca aj gu yéeme ga ak nit yàlla yam dajeel ca aj ba ak lañ ko jox tabaarakallahu ci ay mbir yoo xam ne daanaka nit yàlla yooyu moom rek lañ doon xaar ngir jox ko ko tabaarakallahu ca arafa ak nit yàlla yam fa dajeel ba mu ñibbi si waat ak jàmm ci la tëdd nag ci paleb abi samxuun ba yoor yoor naaj bi na dàng maamam rasulillahi mu reeku jàkkaarloo ak moom ne ko bàyyi lépp loo jàppoon te mu jox la li gën. est-ce que moom Cheikh Al Hadji Malick tënkal ñu ko ci ay abyaat ne amara nabiya imaamana bi tanazuli li ifadatil axlaaqi bil wirdil jali fa ajaabahu bi maqaamihi saafi rida fa jazaahu rabbi bil jazaa'il ajzali ne ko in kuntu baaban lin najaati muwafiyan mutaalliqan bi janabina alxaamil ali maamam dafa ñëw digal ko ne ko bàyyi lépp loo jàppoon te ma jox la li gën ne ko maam loo mooy jox mu ne ko salaatul fatixi laa lay jox salaatul fatixi nu mu toll maamam misaalal ko ko mu ne ko ah maam man di bëggoon naa ay garantie nga defal ma ko garantie yi daal ba mu ko nangulee may soog a jël li nga ma jox xoolu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi niveau bëri na ko yonent bi tabaarakallahu doon jox da ngay yàkkamtee jël rek waaye nee na ko garantil ma mu ne ko lu ma lay garantil mu ne ko garantil ma bu njëkk tariixa bi ku ko jël texe mu nekk baabul najaat dëgg la yenent bi ne ko garantil naa la ko maamam Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ne ko garantil ma ne ëllëg tariixa bi ku ci ne boo demee bay génn àdduna da ngay deewaale ak sa gëm yàlla yenent bi salaay salaam ne ko garantil naa la ko mu ne ko garantil ma bu ñu duggee ci biir bàmmeel kenn du nu mbugal ak a baax yenent bi salaay salaam ne ko garantil naa la ko mu ne ko garantil ma tariixa bi ku ko jël foo dem ñaani soxna góor ga la may soxna aljanna la jëm sa goro yonent bi salaay salaam ne ko garantil naa la ko mu ne ko garantil ma soxna samay jël itam mu dem aljanna mu ne ko garantil naa la ko ak sax doom ya nga cay am doom yu góor ya mu ne ko doom yu jigéen yi nag mu ne ko doom yu jigéen yi fexeel ay taalibe Cheikh takk leen bu ko defee yow it nga muccaale ca mu ne ko garantil ma ëllëg bu may jéggi siraat mu bañ a métti mu ne ko ëllëg yàgg say ñoñ bu ngeen di jéggi siraat garantil naa leen ne ci kaw njogare malaayika yi ngeen di jaar jéggi siraat mu ne ko garantil ñu dugg aljanna yeneen bi ne leen sa tariqa bii ma lay jox ku ko téye te bàyyi woo ko ba dee doo gis ci sa xabru luy ragloo ko xeexaale ci sa bàmmeel maa leen di wéttali ëllëg yow ma xiyaam may bakkoog ñoom loos ma aljanna Cheikh Seydi Ahmed Tidiane soog na ko bismillah mu jox ko astaghfirullah ak salaatul fatih yi fekk boobu Cheikh mi ngi am 47 ans Cheikh ne ci istighfar ak salaatul fatih yi ba muy am juróom fukki at ci la maama ñëwaat feeñu ko jox ko laa ilaha illa allah werdu yi di soog a mat Cheikh Seydi Ahmed Tidiane faydu ba ñëw na nit ñaa ngi jóge fu ne tabaarakallahu di dugg si ci tariqaam Cheikh di yare di jàngale di tarbiya di tarqiya amul woon benn jot yitteem rek moo doon mbindee fi yëpp mucc tariqa boobu nag mooy royaat di royaat ba ku ñu wax Cheikh Mouhamadul Ghali jot ci te Cheikh Mouhamadul Ghali moomu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane bi muy génn àdduna dafa ne Cheikh Mouhamadul Ghali moom mooy jullee Cheikh Seydi Ahmed Tidiane génn àdduna mu fekk Mouhamadul Ghali tukki ñu jël Cheikh denc noonu yi commencé naan seen waajale ne woon na Mouhamadul Ghali moo koy jullee foofu nag Mouhamadul Ghali sax fekk ko fi Cheikh Ahmed Tidiane tëdd Faas ñaari doom yi mu bàyyoon di Mouhamadul Kabir ak Mouhamadul Habib bëgg a toogee seen maqaama bàyyi te xëy na nit ñi joxuñu leen cër boobu noonu gëmuñu leen
benn bis mu naqari leen rek ñu ne dañuy sulli seen baay delloo ko Algérie ba mu dëkk ndax Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi dëkkul Maroc Algérie la dëkk wala ay waajuram jóge waaye moom ci siyaaxam ci doxam ci la ñëw ba Maroc te loolu itam daf ci doon yonent bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku nekk xam na ne Makkatal Mukarram la gënee àdduna waaye tabaarakallahu Madinatul Munawwar lañ ko denc léegi nag biñ ko sullee te bañ koy sulli perkaal ba ngay weex tàll moom Cheikh tabaarakallahu parfum ba ca doon xeeñ ma ngay gën a xeeñ di gën a neex mu garanti loon Mawlaaya Souleymane di maam Mouhamed tabaarakallahu Assane Mouhamed le roi Mouhamed VI bii garantil ko nguuram parce que ñoom ñaar nag am na fu ñu jaar parce que bi Cheikh ñëwee Maroc tabaarakallahu ne fa di ñuy wasifa di xadara tabaarakallahu benn bis muy dégg ay ba dégg rek nit ñi ne sëriñ ba nekk fere day wane yeneen bi Mawlaay Souleymane ñëw ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi ne ko sëriñ bi na nga def mu ne ko maa ngi fi mu ne ko yow di dégg naa da ngay wane yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ne ko tigi ku bëgg a gis yeneen bi ma wan la ko mu ne ko damay def ba gis ko mu ne ko bàyyi bu ñuy wasifa nga ñëw toog wasifa jot ñu jàng fatiha yéene ci ismillahi al azam jàng astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum jàng salaatul fatiha ba mu jeex juróom fukki yoon teg ci la ilaha illa allah téeméer yoon commencé jawharatul kamal allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya لياقوتة المتحققة الحائطة مركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة آدم صاحب الحق الرباني الباقي الأسرع وزن الباهي المالية لكل متعرض من البحور والأواني ونور الكلام عن الذي ملت به كأنك الحائط بامكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروس الحقائق عين المعرفة الأقوال صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادة منك إليك إحاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا فيها إياه mat juróom-ñaar Mawlaay Souleymane ne ko xaqan raaytu daa di daan xëm ne ko wallahi gis naa yonent bi foofu nag la jaayante ak Cheikh ne ko dama bëgg nga garantil ma sama nguur Cheikh garantil ko nguuram moo tax ba léegi Maroc le roi rek ngay dégg amul élection amul présidentielle amul opposant nguur googu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane moo ko garanti te insha allahu lu Cheikh garanti ilal abad noonu rek lay mel tabarakallahu bi ñu sullee Cheikh Seydi Ahmed Tidiane di ko yóbbu ci la Mawlaay Souleymane yëg ne sulli nañ Cheikh mu daw dab leen xeex ak ñoom delloo si ko leneen nit yàlla bu toll nii dëkk buñ ko jëlee yóbbu ko waa dëkk boobu mën nañoo torox nit nag buñ ko sullee ba lu ñu ko sulaat faw ñu julleewaat ko waaw ñu teg ko ba war ko jullee rek bu lañ gideem gi daal ne wàcc ni Cheikh Mouhamadul Ghali Cheikh ne woon na Cheikh Mouhamadul Ghali moo koy jullee kat wallaahi Cheikh Mouhamadul Ghali ñëw ne kaxaw ca kanam ne ko allahu akbar julleewaat Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ñu delloo ko fa mu nekkoon wallaahi Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi bokk na ci ñoom yar jàngal leen tarbiye leen ku mel ni Ibrahima Tunisi Rayaahi moo way xasida bële saaxi irkabil azma la tuxlij ilal yaasi wasxab aqal azmi za jiddin ila faasi tabaarakallahu bokk na ci ñoom yar jàngal leen ku mel ni Zaanuun xam nga ñaara am daa am Zaanuun am Saxnuun fiqhi la Zaanuun nag taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi la te Zaanuun daanaka ab agresseur la woon daan addu kalpe tabaarakallahu daan arrêté oto ña cay góor ñëpp mu rey leen ña cay jigéen ñëpp mu sëy ak ñoom ndax saay-saay dëkk ba mu nekk benn bis ñëw mu xaddam ba fa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane bàyyi woon génn àdduna waa dëkk ba daje ñëw ci Cheikh ne ko ki ñu boole loon génn àdduna ana kan nga ñuy boole laat Cheikh na dënn ba ci yàgg ne leen ana Zaanuun ñu ne ko Zaanuun ne ko sëñ bi mbaa juumoo mu leen déet ana Zaanuun ñu ne ko Zaanuun ma nga ca àll ba ne ci li ko neex di rey nit ñi di fëkk seen alal kenn mënul ci moom dara amul kenn ku ko fi ñeme wala koy wool
cheikh ne bind lettre jox leen ne leen dem leen ngeen jox ko Zanun te bu ngeen ko joxee da ngeen fexe ba mu lire lettre bi yéen fexe leen ba jox ko rek bu ko liiree dana mu wuy si di dem di naxanteeg moom ne ko cheikh moo ñu yónni mun leen kuy kooku ñu ne ko Abil Abbas yi mun leen kuy kooku ñu ne ko xutbul maktuum mu ne leen lu mu leen jox ñu ne ko lettre bi lañu jox ne lañ la ko jox naka la Zanun ubbi lettre bi leer gu dugg ko mu naan uridu cheikha arrasuqi alalami attijani ay waay sax bët sëriñ laa bëgg ñu ne ko ban sëriñ mu ne arrasuqi ki raw ñëpp ki luuf ci xam-xam kan alalami borom drapeau bu mag ba ki ñëpp xam ci wilaaya ak xam-xam ñu ne ko kan leeragul de mu ne attijani di def noonu ba ñu yës ci kanamu cheikh jël loxoom bu tedd ba teg ci bopp bi Zanun fees dell ak leer sëriñ Babacar Si ne loolu maa koy seede bi himmatin aw bi xaalin xaasa tarbiyatan ni'mal murabbi murabbil xaq yardaahu te tariixa cheikh bi ñaar yàlla danañ ci tarbiya yóbbu nit ci yàlla benn bi mooy bi himmatin nekk di liggéeyal sa sëriñ di sonn ci ay mbiram ba xëy bis mu gërëm la defal la fat ko nga dem aw bi xaalin wala nga xool ko mu neex la rek ñu roof la lañ lay roof nga doon li nga doon tabarakallahu kon Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñooñu ñenn lañ ci ñi nga xam ne cheikh yi yar na leen bari nañ waaye ñu wàcc ñëw ci suñu réew mi di maam Cheikh Omarul Fouti yu borom jihaad ji nga xam ne bi muy toog ci maqamatul xutbu maam Cheikh Omarul Fouti yu xam nga tey xutbaan yi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane daloon na ko maam Cheikh Omarul Fouti yu itam tabarakallahu donn na ko ci te xam nga mooy lan cheikh daan na toog di jàngale fiq kii di ko laaj ci xisaab mu dina tontu kii di ko laaj ci mantiq mu dina tontu kii di ko laaj ci tabarakallahu ci naxu mi dina tontu kii di ko laaj ci sarf mu dina tontu kii di ko laaj ci tafsir mu dina tontu ci benn jotaay te kenn ku nekk lu mu lay tontu dara du ci jóge loolu nit yàlla dana mel noonu maam Cheikh Omarul Fouti yu bi muy nekk ci kaw fasam di jihaad ma ngay zikkar salaatul fatihi mi ngi dog tabarakallahu goxi asamaan yi ndax doon na wax ne sama bureau yi nekk asamaan ñu ëpp sama bureau yi nekk ci suuf moom Cheikh Omar Fouti moom Cheikh Omar Fouti sama turando te taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la xëy na bés dana ñëw ñu tabarakallahu waxtaan ci moom waaye nga wàcc Cheikh Mouhamadul Ghali maam Cheikh Omarul Fouti am Seydi Alfahima Yarawele ak kan maam Cheikh Seydi El Hadji Malick nga xam ne tabarakallahu bu tariqati Tidiane ak see fii ci Sénégal gannaaw ba ko maam Cheikh Omarul Fouti yu defalee li mu ko defal ni fi ma yem doomi borom sër bi moo koy àggale Cheikh Seydi El Hadji Malick ñëw nag liggéey ci liggéey bu rafet moom rek coow li bari na de waaye maam Cheikh Al Hadji Malick rek moo fi jot ijaazam te ganeegul àdduna loolu cër la Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu def liggéey bu rafet nag ci tariqa bi ci yaatal bi ci liggéey bi ci yar bi ci jàngal bi formé fi ay borom xam-xam yu baree bari formé fi tabaarakallahu ay muqaddam yu baree bari tas leen ci ay gox yu wuute fi jami aqtaaril ardi nag ci mboolem fu àdduna bi nekk ndax léegi boo demee foo dem zawiya Cheikh Al Hadji Malick ma nga fa ñuy naasiril xaq bil xaq Al Hadji Malick ne ay waaye naasiril xaq bil xaq yi na bari ñu ne ko lu tax mu ne innal wazifata lil qurra'i aasimatun mu ne wazifa aasimatun ak mucc la lil qurra'i ñeen ñi koy jàng kazaaka naka noonu itam lay muccale iqlimuha ña dëkkee ci région ba ña fa dëkkee maanaam wasifa fan koy defee ña fa dëkk ñi koy jàng dañuy mucc région bañ koy jàngee dañuy mucc moo tax benn góor nee na ma fu taalibe cheikh yi demul wasifa ci jàkka ji waa koñ bi dañu war a dugg ci seen kër yi jëli leen parce que ñoom ñoo leen di sécuriser
waaw ñoom ñooy sécuriser moom ñoom taalibe Cheikh yi. ñoom ñooy sécuriser dëkk bi. ñoom ñooy sécuriser dëkk bi. ndax talaatil xaq bil xaq jeeg kanzil azam. maa la ko wax. ak xaq bil xaq ji. maa la ko wax. waaw kon gars yi nañuy dem ci jàkkee di wëñ. kazaaka iqlimuha. waaw. mu ne naka noonu itam région bañ dëkk sax dañ koy sécuriser waale. mu ne loolu nag fii kulli buldaani ci réew yëpp nag ci réew yëpp laaj Malick ne. ci réew yëpp nag réew boo yaakaar. tabaarakallahu boo demee ña fa nekk di ay taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi ñoom ñoo sécuriser réew mooma. sécuriser réew mi. kon tabaarakallahu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi loolu lenn la waaye nag ñu ñëw ci tuuti ci xasida bi nga xam ne tabaarakallahu taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi def na ko waaye itam di taalibe tabaarakallahu Mawlaaye Cheikh Al Hadj Malick di Serigne Hadi Touré nga xam ne ñaari jigéenam di joor ak xëri ñoo bind ñaari bayit ñëw jox ko joor ñëw ne ko def ngay xasida ci ay yaaram ci tiijaan yi defal nu way ci wolof ñun gaa yi Suudaan ne ko yow Serigne Hadi gis nañ nga bind xasida yu bari jagleel ko ñun tiijaan yi bindal nga xasida Cheikh Seydi Ahmed Tidiane woy ko ci wolof woy ko ci arab ne ko yamoo ca bindal nga xasida Cheikh Al Hadj Malick woy ko ci arab woyin wu neex wu yéeme ne ko gis nañ itam nga bind xasida ba ci doomu Alaaji Malick ji nga xam ne yaa ko yar jàngal ko di maam Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh ne ko nag ñun Tidiane yi nga xam ne ñoo bokk ci tey xam ne defal ñu woy ci wolof. kon dañ doon revendiquer daal. naa loolu la ko tubaab di revendiquer léegi xër yi ne ko yaaram yi ñoo di ngalam wala fii ñoo di përëm usine ngalam ak përëm ngir xaqi jaajaani ne ko yaaram yi mooy arab yi ñoom ñooy ngalam ndax ñu baax ñëpp fa la ñu bokk di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñuy wax fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu qurayshuhum wa huwa moom yonent bi fiihim xayru xayrihim wallaahi mooma de waaw lim ci bokk tax mu gën xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bëgg leen arab ngir ñett ndax man arab la alxuraan ci arab lañ ko wàcce ëllëg ñiy dugg aljanna arab la ñuy làkk kon ñett yooyu moo tax ñu war a bëgg arab dëgg la mu ne wala fii ñoo di përëm ngalam ak përëm nag kenn du leen tabaarakallahu duñ leen bokk marché buñ leen di jaaye déedéet bokkuñu de or jamaa nu mu tuddi or ak gall ak kii nu mu tuddi ci or ak përëm kenn du bokk fu ñu leen di jaaye déedéet usine nga am ak përëm ngir xàq jaajaane dëgg la suñu xëy yi nag ci la woy ne alhamdulillahi ne maa ngi sant yàlla moom suñu xëy woy wi maa ko woy ne na woy wi maa ko woy te li tax damay digal gaa yi sóobu yoonu tiijaane looloo waral woy wi waaw mu ne woy wi li tax ma woy ko mooy dama bëgg a digal gaa yi nga xam ne ñoo sóobu yoonu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ñu jàpp mu dëgër xam ne dara yamul ak moom kon woy wi maanaam ak soññe la daal li gaa yi ak soññe mu ne Tidiane bi bul xotti war ma diine ngal la waay yow mu bokk ci tariqa bi bul xotti mukk war ma diine te nag c'est très rare nga gis ku xotti war ma diine ku bokk ci tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane wallaahi mën nañu sax amul dëgg la wala bu amee it bariwul wala ko def sax bokk ca faf daf caa bokkul mën na ko mbuba waaye bokk ca ndax ku bokk ci tariqa bi doo ko ñemee dëgg la doo ñemee mukk jël yàlla teg ko lu dul palaasam doo ñemee mukk jël yonent bi teg ko lu dul palaasam Tijaan bi bul xotti war may diine mu ne bul tilimal mbubbam shariatu bul tilimal mbukk mbubbam sharia ndax Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi ci sharia ci la teg tànkam ba xëy yonent bi jox ko li mu ko jox ci la ko teg ba xëy génn àdduna dëgg la moom Cheikh mu ne lii ñaar yi bu xotti war may diine loolu xewul ci Tidiane déedéet mu ne xewul ci Tidiane bayit bi ñuy daanalee xam naa ba beneen mu ne jàppal te julli yow mi nekk ci tariqa bi del jàpp tey julli dëgg la jàpp yonent bee ko jàngale ngir kenn ku nekk sa njàppin mën a rafet ndax
yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne jaamu leen seen borom comme ni ngeen ma gisee ma di ko jaamoo. boo demee ci toilette yow mi taalibe Cheikh rawatina góor nga ferlu. ba mu leer la ne sobe si doon jóge ci yow set na wecc. boo paree booy jàpp nga ne bismillah. boo mënee jàppee fu dul duus moo gën. waaye fii déew mi xat na ba daanaka ñëpp ci duus bi dañuy jàppee nga wax bismillah mais nga wax ko ci sa xel. jàpp boo ci mënee jublu penk moo gën. nga raxasee say loxo ñetti yoon xool ndax ndox mi niin na wala niinul. nga ñam ndox mi xool ndax saf na dara wala safu ko. ba pare nga xeeñcu ndox mi ndax xeeñ na dara wala xeeñu ko. ndax ndox bi ngay jàppee warul niin. warul tabaarakallahu niin. lu dul ne am na exception benn rek bu ñu indi mooy parfum bu amul alcool bu raxee ci ndox mën nañ ko jàppee. loolu maye nañ ko. loolu maye nañ ko ay parfum bu am alcool kenn mënu koo jàppe ndox mu am xorom kenn du ko jàppe ndox mu am suukar kenn du ko jàppe ndox mu niin am diwlin kenn du ko jàppe. maanaam ndox moo xam ne yaa ci def xorom. waaw. waaye bu dee comme géej. waaw ndox moo def xorom mooy tax may wax bu dee géej moom mi nga xam ne moom ndox mi ñoo dëkk boobaa mën nga ci jàpp. kon ndox mi bu dee noonu la judduwaale daal. mën nga ci jàpp waaw nu mu mel rek mën nga ci jàpp. waaw même boo ko fekkee mu nekk ndox moo xam ne dem na ba verte. waaye la ko vertal te ndox ma la juddoo. ndox moom mën nga ci jàpp. boo paree ci loolu nag booy galax ndiku nga jàng allahumma a'idni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. boo galax ndiku. waaw. wala ko yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma fu mu toll di la tudd. ak di la sant. te nag maa ngi lay ñaan nga rafetal ni ma lay jaamu. booy tabaarakallahu sarax ndiku nga ne allahumma arixni raixatal janna wala arixni raixatal naar. yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nag may xeeñal xetu aljanna. ak bu ma xeeñal mukk xetu safara. booy sël mu nga ne allahumma abyid wajhi yawma tabyadul wujuh wa taswadul wujuh. yàlla maa ngi lay ñaan yàlla na nga leeral sama kanam ëllëg yawmal xiyaam nga xam ne dina am ñu seen kanam leer naññi ndax tiyaaba am ñu seen kanam ñuul kukku ndax bàkkaar. allahumma abyid wajhi yawma tabyadul wujuh wa taswadul wujuh. booy raxas sa loxo ndeyjoor nga ne allahumma aatini kitaabi fi yamini wa xaasibni xisaaban yasira. yàlla joxe ma sama téere ëllëg yawmal xiyaam sama loxo ndeyjoor. waaye bu ma joxee mukk sama téere sama loxo càmmoñ. booy raxas sa loxo càmmoñ nga ne allahumma la tu'tini kitaabi fi yasaari wala min wara'i dhahri. yàlla boo ma boole ci ñi nga xam ne dañ leen di joxe seen téere jëf seen loxo càmmoñ. wala ñu bañ koo jël ñu lem seen loxo ba ca gannaaw jox leen ko ñu téye. tabaarakallahu booy masaa sa bopp nga ne allahumma tabaarakallahu allahumma adillni taxta arsika yawma la dhilla illa dhillak. yàlla nag ma keral ëllëg zallilni fi zillika yawma la dhilla illa dhillak. yàlla ëllëg yawmal xiyaam bi nga xam ne jant bi day tàng jër. ña ngay keral yawmal xiyaam yàlla nag ma ci boole. booy raxas say nopp nga ne allahumma ij'alni min alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. yàlla nag ma boole ci ñi nga xam ne dañuy dégg wax. te jàpp la ci gën a rafet. bàyyi la gën a ñaaw. booy raxas sa tànk ndeyjoor nga ne allahumma sabbit aqdaamay ala siraati yawma tazillul aqdaami. yàlla maa ngi lay ñaan yàlla na nga téye ëllëg samay tànk bu may jiggi siraat. bis bi nga xam ne tànk yu bëri danañ tarkis dugg safara. booy raxas sa tànk tam mën nga ne allahumma ij'al zanbi maghfura wa sa'yi mashkura wa tijarati lam tabur. yàlla maa ngi lay ñaan yàlla na nga def sama dox gi may dox ci la jéem a jaamu yàlla nag ma ci gërëm. wa sa'yi mashkuran sama dox gi may dox tabaarakallahu ngir jaamu la yàlla nag ma ci gërëm. sama tijaara gi ma nekk nii di jéem a jaayanteeg yow ëllëg yawmal xiyaam yàlla bu mu lamb. ba pare nag yonent bi nee na yëkkat sa loxo ne ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. allahumma ij'alni min at-tawwabina waj'alni min al-mutatahhirina. ba pare nag nga tabaarakallahu jël sa loxo tin ci asamaan nekk ko maa ngi seede ne yàlla yow rek yaay buur
Yonent bi salaay sallam yaa ko yónni jàll nag ma boole ci ñi nga xam ne dañuy tuub fu ñu toll jàll nag ma boole ci ñi nga xam ne dañuy laab fu ñu toll tabaarakallahu kon noonu la ñuy jàppee tabaarakallahu njàpp moomu nag ku ko jàpp am nañ yaakaar ne boo juloo yàlla mën na la nangul te julli xam naa buñ duggee ci julli mën nañoo tabaarakallahu mën naa gudd kon ñu ngi yem ci jàppal te julli te wut xam-xam ba am ca lu doy nga jaamu yàlla bu baax tey sant tey ñaan tabaarakallahu ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi lépp loo xam ne rafet na ci tabaarakallahu ci mbaaxu yàlla la lépp loo xam ne wax nañ ko te juum wala boog tabaarakallahu ñu wax ko bëggoon nañ mu gën a rafet wala mu gën a baax ngir jëriñ nit ñi dong nga tax tabaarakallahu ak jëriñ suñu bopp kon ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla nangul te jéggal ñu suñuy bàkkaar te jéggal ñu suñuy rëcc rëcc asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yaa Oustaz Gawane jërëjëf mu mel ne mbokk yi li ma leen waxoon gis ngeen ko bu ngeen ko dégloo di ngeen dégg xam-xam waaye di ngeen dégg lu bees tax xam ngeen ne jàngaat ngeen nampat ngeen tey ci Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu fi mu yam nag dañu koy notee ndax xam naa ñu bari dinañ ma laaj incha allahu Oustaz pour mu dellusewaat waaye incha allahu ñu ngi koy jox dig daje wala dox daje di ko jox rendez-vous prochainement léegi rek du yàgg sax ci Weer Wi TV ndax ñu ngi ci weeru safar weeru Sidi Ahmad Tidiane Chérif te xam ngeen ne Cheikh moom man dama jeex tàkk ci moom Oustaz damay faral di wax ne xam nga dara dàqul doon taalibe Cheikh yaa ngi koy wax ci biir xëy rek 4 heures du matin nga yeewu def say ñaan def say lawraat ñu ne asalaatu xayrun mina nawmi ci jàkka ji nga jóg julli ñaari rakkay fajar boo paree di dox ndànk di tenkem naan yaasin wal quraanil hakim innaka la minal mursalin ba nga yegg jàkka ja wala nga yegg taxaw tuuti mottali innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhana alladi bi yadihi malakut kulli shay'in wa ilayhi turja'un ñu ne bismillah nga dugg ci jàkka ji ñu julli ñaari rakkay suba Oustaz bu nu jullee ba pare nag lal mbalaan ma gars yi toog giiw bu rafet boobu ak ànd boobu ñu ànd maase naan a'udhu billahi minash shaitani rajim loolu dafa neex jël istighfaril azim gannaaw fatiha ñëw ci salatul fatiha allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatihi lima ughliqa régime boobu dafa neex maanaam ñi dul jullit sax dañu ko bëgg nga jóge foofu ñu pare tëj ñaan gi ñaan hadihi hadiyatun bi fadlillahi minna ilayka ya rasulallah boo toogee yow doo jullit sax da ngay kontaan nga jóg yow taalibe cheikh bi génn ci jàkka ji gannaaw bu ñu ñaanee balem malaan ma commencé nag def sa tabarakallah li ñu tuddi wérdu te mooy sa lazim boo paree jàng sa ñaari xisib waqaf loolu xam nga ne tarixa Seydina Cheikh li may wax toujours kenn mënu koo jam maam Seydil Hadj Malick gàcce ngaalaama yow mi tax ñu jot ci kon Oustaz Gawane ñu ngi kontaan di la ñaanal yàlla yal na yàlla defal la jàmm yal na yàlla sàmm la yal na yàlla aar la waaye nuyu mboolem kuy suivre rek tabarakallah Weer Wi TV rawatina nag waa extérieur Europe États-Unis fépp ci àdduna bi tabarakallahu ñu ngi leen di jox dig daje ak Oustaz Gawane ak ñeneen ñoo xamante ni tabarakallahu dañ leen di dalal fii ci chaîne bi di Weer Wi TV la chaîne lumière yal na yàlla defal lu jàmm salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu